de nous accueillir chez vous ñu am mbégte di leen fekk si ci biir kër yi fekk leen ci bërëbu liggéeyukaay yi yéen a ngi ci seen chaîne Promo Média chose promise chose due comme ni nga xamante ne noonu lañ ko waxante woon ak yéen rek saa su nekk di leen fekk si waaye itam di leen jox la nga xamante ne nii rek moo nekk seen ay force seen faiblesse ak seen ay opportunité ginnaaw ba nga gëstoo di am rek li nga xamante ni moom mooy sa sacerdoce nekk sa li nga xamante ni moo la tax a jóg mooy gëstu li nga xam moom mooy sa askan lan mooy doon ay bëgg-bëggam loolu moom moo ñu tax a toog fii des mots et des mots avec DJ Mo comme ni ñu ko jégee woon ci bande annonce bi rek des mots mu nekk le pluriel de mal maanaam jafe-jafe yi nga xamante ni rek moom lañ fas yéene waxtaanee et des mots boole kook ay kaddu waaye itam man mii maa ci fas yéene di dalal sama ay gan fii ci diwaanu Mbour donte mën nañu wax ni que juddoo ñu Mbour waaye Mbour moo nekk suñu base affective sur le plan professionnel bokk na ci li tax Mbour daf ñoo soxal ndax am nañ fi lépp am fi ay xarit am fi ay am di jàmm kon donc li nga xamante ni moom mooy doxalinu Mbour ak na muy yëngoo daf ñuy daal di intéressé les acteurs politiques ak ñi nga xamante ni ay entrepreneurs lañ ak képp koo xamante ni rek yaa ngi ci dëkk bi te Mbour ñor la war ngaa mën a pare pour ñëw fii ci plateau bi su ñu nekk Mbour dafay mel ni que turu Mbour lay doon mais département bi yëpp lay doon kon képp ku nekk ci département bi ne la leer ni que sa place mi ngi fii comme ni ñu amee mbégte tey jii comme ni ngeen ko déggee woon ci bande annonce bi seetaan ko dalal fii ki nga xamante ni nii moom mooy Peul Wade Peul Wade nekk suñu choix ci suñu première émission donte comme ni ñu ko waxee yàgg nañ fi yàgguñu fi waaye engagement bi nga xamante ni moom lañ gis ci moom ci bëgg dëkk bi te am benn li nga xamante ni mooy pas-pas ak sincérité bu nga xamante ni moom la am ci doxalinam bokk na ci li tax ñu daal koy choisir pour démarrer li nga xamante ni moom moo nekk suñu premier numéro bala ñuy def dara rek dama koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo ak téléspectateurs yi ak internautes yi ñu daal di ñëw ci waxtaan yi Peul maa ngi lay nuyu di la dalal. bon DJ maa ngi lay fay di kontaan trop aussi bi ma ñëwee ba gis macha allah li nga innové. li ngeen innové c'est une équipe c'est un travail d'équipe ma kontaan ci lool rek di tagaat sama baaraam aussi ma nuyoo ñëpp ba pare waa Mbour yëpp jamais bëggatuma dégg sax nga wax ni dëkkuñu Mbour u Mbour dañoo adapté kooku bokkul ci li ma sama philosophie man je me dis que ni dëkk yi boo fi ñëwee rek nga fas yéene liggéey teraanga fépp la ko nit mën a fekkee te ñun ñëpp ay sénégalais lañ Mbour bokk ci Sénégal kon kullu ku fi mën a ñëw rek man dama jàpp ni doomi Mbour nga. moo tax dama exclure complètement sama vocabulaire. léegi kon léegi je retire. voilà mes propos DJ Mo doomi Mbour. voilà doomi Mbour moom mooy ñëw di waxtaan ak waa Mbour. lool la di continuer di nuyu ñëpp rek di nuyu waa Mbour yëpp. di nuyu askan bi yëpp département bi yëpp parce que dama naan léegi département bi la ñuy wax sax. Mbour nag nekk loo xamante ni dañ fee juddoo yaroo fi màgge fi jàng fi métier defe fi lépp kon mënuma am lépp Mbour maa ngi nuyu askanu Mbour yëpp di jëm vraiment. man itam ma daal di jël sa nuyoo daal di nuyu rek suñu mbokk téléspectateurs yi nuyu suñu mbokk internet yi nga xamante ne dañu ñuy seetaan ci seen chaîne préférée di Promo Média di démarrer waxtaan bi comme ni nga déggee rek concept émission bi. des mots et des mots avec DJ Mo. ñu woo doomu Mbour pour ñu waxtaan ci les mots de Mbour. tey jii bu fekkoon dañuy présenter. ki nga xamante ni mooy suñu invité tey di Peul Wade dañuy wax Peul Wade chef d'entreprise wala dañuy wax Peul Wade doomu Mbour wala dañuy wax Peul Wade activiste. bon yëpp dajaloo na ci man quand même. yëpp mën naa dajaloo na ci man macha allah mën nga wax Peul Wade doomi Mbour ndax Mbour laa juddoo Mbour laa yaroo Mbour laa jànge Mbour laa jàngi métier Mbour laa amee jabar fi la ma njaboot fekk fi laa sañ ci kër. kon sama lépp Mbour la. chef d'entreprise là en même temps. baykat laa ci li ma jàngit. def kook samay nijaay ci dëkk mu nekk fii Sinthiane jànge fii Mbour. def fi ñetti daara aussi jànge sama kër ci pa maam El Hadj Gorgui Wade ci Papa Numbaan Dione. sunu maam jooju. jàngi kër Pa Mansour Lay dëkk la yéen fii ci Coose yal na yàlla seral ay yaxam ñoom ñëpp. jàngaat ci kër Pa Matar Ñang kon def naa ñetti formation yoo xam ne doomi daara fi mu war a jaar naa fa ci jàng ci li ma jàng ci daara jóge fa jàng métier bi ma jógee école parce que xam nga ni aussi ñun ay taaw lañ te bu ñu nee taaw rek dafa am lu ñu tënk mooy responsabilité famille bi day xaw a reposer wu ci yow kon foog nga xaw a gaaw tuuti sacrifier lenn li pour mën a entamer lenn li ci laa jàngee métier ba mokkal ko macha allah doon menuisier ébéniste professionnel di ko jàng. ba mokkal ko beru ci di ko jàngale. su ne Peul Wade activiste. bon bu ñu activiste li activiste def bu dee mooy protéger sa dëkk kon activiste laa bu dee mooy protéger sa réew mooy activiste laa mais selon la manière bi ma koy defee par rapport ak ni ñu naan activiste lañ je veux bien utiliser sama expérience man que sama force pratiquement
man sama force dama ne naa ko liggéeyee sama expérience naa ko jëriñoo bon loolu moo tax dinaa ama xam tuuti différence ci ni ñuy waxee ni activiste noonu mais si sa activiste mooy défendre sa réew défendre sa dëkk là mën nga mën ooy activiste. c'est très important ndax boo xoolee ñu commencé ci présentation bi xëy na ku ko gis ci ni muy yëngoo ci wàllu sport. di ko gis ni muy yëngoo ci wàllu politique. gis ko aussi live wala boog sorti nga xamante ni moom lay def ci internet bi. ñu bëree bëri sax xamuñu woon ni. Peul c'est un chef d'entreprise. xam nga ñi bon ñi xanaa ñi nekkul Mbour wala ñi ma xamul dëggantaan c'est normal parce que ci lu ne laa yëngu. su bay jotee damay bayi man. su métti jotee dama koy def man dama jàpp ci gëm-gëm. ni ku ma dàqul ma ni sa dàqoo ma ko. ci li ma jàng j'ai vécu 11 ans d'expérience. ci apprentissage yombul. ci koo xam ne sa rakku papa moo la ko jàngal maa ngi koy nuyu de passage muy góowaat. moo ma jàngal métier boobu menuisier ébéniste. ma am ci teraanga bu ne ci laa am soxna ci laa samp kër ci laa am lépp. man ci menuiserie boobu. kon mën naa ni ambition nag day am. mooy dugg ci politique. parce que aussi dama naan tout le temps na fu nit ñi di yëngu na nga fa yëngu. mais ci anam bi mu gën a sellee bi mu gën a baaxee. bañ ku la ci yàpp bañ ku la ci takkal lenn loo xamante ni wala ni benn gàllankoor. moo tax man ci recto versa fépp laay laal man. liggéey daal laa xam. moo tax chef d'entreprise laa bu dee ci mbay la. moom laa bu dee ci menuiserie moom laa. voilà macha allah donc je crois que présentation bi am na solo ci tànk yi nga xamante ni rek ci lay taxawee waaye tam ci fànn yi nga xamante ni aussi ci lañ ko mën a rek ràññee. di Peul Wade ñu fas yéene waxtaan ak moom ci diiru benn waxtu donc bu ñu nee Mbour depuis nga fi juddoo ak léegi am na loo fi dégg ci sa ay nopp bi nga juddoo ba xàmmee am na loo fi gis tey boo doon def benn évaluation ci tolluwaay bi nii nii Mbour est-ce que avancé na wala avancé wul Mbour mën naa ni avancé na bu baax a baax a baax parce que du ma ñeme wax ni avancé wul parce que li nga wax samay nopp may na ma ci li ma fekkewul ba fi Mbour tollu tey Mbour avancé na bu baax a baax a baax suñu nee troisième ville du Sénégal c'est pas hasard suñu nee tey ji koo gis tey ji mu ngi ñëw ni day ut si Mbour du hasard aussi kon am na xéewal boo xamante ni yàlla defal nañu ko Mbour avancé na bu baax a baax a baax a baax avancement nag dafa am ci ay pàcc c'est très important Mbour yokku na ci superficie am mais est-ce que Mbour avancé na ci économie bi ñuy wax ni actuellement Mbour moom la am déjà foofu laa jëm si woon sax xam nga tey bu ñuy wax Mbour troisième plus grande ville du Sénégal économiquement ak yi ci nekk yëpp géej gi mi ngi fi donc tourisme bi mi ngi fi aussi aéroport bi barki Dembo Ndiaye ñëw na fi mais est-ce que niñ ko joxe position troisième plus grande ville du Sénégal est-ce que feeñ ci ñun ñi dëkk Mbour nga xool xam ni que yaa ngi dund bu wane ni yow yaay nekk ci dëkk bi nga xamante ni nii ñaari dëkk rek ñoom ñoo ko gën a taxaw li nga xamante ni mooy économiquement à part Dakar et Touba faut qu'on le dise xam nga tey jii bu ma leen Mbour yokk na superficiellement moo ci yaatuwaay ci dëkkuwaay yaatu na mais économiquement nee naa la Mbour perte na loolu kon léegi est-ce que kon nekkul une usurpation par rapport ak position bi ñu ko jox ci troisième wax jaa fa ne ok mais lañ doon wax ci économie nekkatu fi ok amoon na fi kon yaa ngi koy dégg ñu amoon na fi évidemment moo tax ñëpp bu doon ñëw fi et puis ni dëkk bi di màggee ngay xam ne kon vraiment économie amoon na fi mais nañ teg foofu baaraam bu ñu wax économie Mbour tey ji lan la géej gi la woon ak tourisme bi ak artisanat bi ñett yooyu ñoo yoroon facteur de développement yoroon Mbour tourisme lay doon pêche lay doon jël numéro 1 tourisme tegu ci après artisanat bi doog a ñëw ñett yooyu yëpp tey jii da nga naan dee na tey jii boo gisee nit ñi di daw di dugg ci gaal di dem Espagne jeunes yi surtout kon nga xam ni yaakaaratuñ ci ndox mi yaakaaratuñ ci géej gi du dëgg comme li Pa Badou Ndoye di wax muy jaraaf bi maa ngi koy nuyu de passage mooy su fekkente da ngaa lay liir ci sam réew ëllëg di nga bëgg ku fa taxaw mu nekk fa jën yi ni leen gars yi di exploiter par rapport ak pêche bi nii moo li doon demee géej ak léegi nga xam ni kon géej gi yàqu na parce que dañ naan navire yi ñëw nañ di naan géej gi complètement di dem léegi loolu responsabilité bi waa Mbour la wala c'est une volonté politique non volonté politique bu état bi échec la bu sonn bu ñu échec la dañuy dangoo osé wax loolu dañ ko échec complètement pêche bi dañ ko échec mooy tey jii lan moo tax nappkat yi bëggatuñoo napp ci bëggatuñu sax métier parce que nga jël say frais jël say lépp dem ba ci géej gi foo xamante nga doon ay kilomètres yu néew am jën Mbour saxaar bu dee yow yaa nga xam Mbour ñu xam ne tey xéewal dugg si na mais loolu mënatoo ko gis fii mool yi dañuy dem des centaines de kilomètres yoo xam ne mënatuñu am dara
dañu obligé oñeeku tey nga dem nga perte nga li ñu am tey jën sax léegi pour nga lekk ko nii dëggantaan ci biir Mbour sax c'est tout un problème. léegi kon tey ji da nga naan état bi am na foo xam ne échec nañ ci côté géej gi. mooy waroon nañoo sauvegarder suñuy ressources. de telle sorte que tey ji bu ñu ko doon exploiter sax ñu def ko ci manière bi gën a logique. bi gën a mën a bàyyi fii géej gi. mool yi war koo mën a jëriñoo mu gën a créer loo xamante ni bu quand on te dit c'était des centaines de milliards yoo xam ne géej gi da ko doon génne. mais léegi bu fekkee ni que dañuy jéem a déceler un peu les maux de la pêche. par rapport ak li nga xam moom moo positionné woon. Mbour économiquement. ci Sénégal voire même ci àdduna bi. est-ce que kon en réalité nekkul ni état ci boppam moom moo peaufiner benn plan wala benn programme. ci domaine nu pêche bi. te impliqué wu ci doomi Mbour yi wala les acteurs de la pêche. est-ce que kon soxa bi foofu la. xam nga état day poser des actes forts. yoo xamante ni tey jii loolu mooy war a protéger géej gi. ok actes yooyu moom la ñu tegul. quand on te dit que ni dañuy jël ay licence jox ko ay navires yoo xam ne ay navires étrangers lañ yoo xamante Sénégal sax amul capacité am yooyu bateau. bateau yi bu ñu ñëwee bu ñu bàyyi dara ci géej gi. il faut qu'on le dise du ñu bàyyi dara dañuy jël yëpp bateau bu am usine ci biir. am doyowaay boo xamante da nga naan quartier bu doy ni Mbour la. am yoo xam ne machine yoo xam dañuy xëcc ndox mi xëccaale jën yi xëccaale sax ñax mi ci géej gi. suñ demee trier sànni lañ soxlawul dem seen yoon. su boobaa géej gi mënatul baax kooku état moo tegul un acte fort boo xamante mën na protéger géej gi. mais les acteurs. acteurs yi ci nekk nag acteurs yi ci nekk tey jii. yenn saa yi su ñoom réellement ils sont impliqués. non implication acteur yi politique bi nga xamante ne mooy politique. implication acteur bi mooy lan. pour te dire dëkk bu day ni Mbour bu ñu la nee tey jii amul port de pêche. war na la jaaxal. quai de débarquement la Mbour am. quai de débarquement. ok port de pêche amul Mbour. tu ne trouves pas amu fi. quai de débarquement la am ay gaal. artisanat moo fi nekk ba léegi mais Mbour waroon na toll foo xamante plateforme bi mu waroon tegu heure bi waroon na fekk port bi ñu ñoon moom lañu doon def ndaayaan heure bi waroon na fekk pare nañ ko bu yàgg. ci politique boo xamante ni tey jii waroon nañu mën a sauvegarder li nga parce que bu ñu nee sauvegarder li mool bi waroon am. da ngay jëlaat loolu lépp delluwaat ko état bi parce que mool bi mënul lu dul nappi fi mu war a mën a yem. pour mën a indi produit bi. pour mën koo jaay pour mën ci am dara. léegi fa ñu waroon a mën a yem mënatuñ fa yem dépassé nañ ko mënatuñoo am dootuñu risquer seen vie pour dugg foo xamante zone boo xam sax mënatuñ gaal mënatu fa dem. léegi fii bu ñu doon jéem a indi solution bi. ci état rek la war a mën a. mais dama ne état bi mooy ñëw annuler ay licence de pêche yi ñu jox gaa su fekkee ni que defu ko te gis na ni que mi ngi sooxel li nga xamante ni moom mooy napp gi. mais lan moo ci war a doon taxawaayu doomi Mbour yi wala les acteurs de la pêche. moom la mool di jooy tout le temps jooy bi laa lay indil rek. ñoom amuñ ci solution. état moo ci am solution dafa am loo xam ne état dong nga ko mën. ok parce que ki nga xamante ni outil dongul la mën. amul doole lenn état moo mën a ñëw xool lan moo fi bàyyi woon jën bi. lan mooy yokk production jën bi. ñu exploiter loolu. exploitation la. xam nga tey ji exploitation bi nu ñu ko mën a amee mooy navire yi bàyyi géej gi complètement ñu dindi licence yi. ou ñu dem zone boo xamante ni tey ji sax kenn mënu faa dem. mais boo gisee ñoom ñëw nañ planté wu fi. navire yaa ngi fi ñu ngi tiire géej gi ñu ngi dem mais mool dañu am problème te duñ ci am solution. état bi moo war a jël engagement wu jël licence yooyu yëpp éliminer leen. ba pare investir ci mool yi. investir comme maa ngi ko dégg président Sall sax ñu ngi war a defar ay gaal yoo xamante ni. dañu bëri sax éliminer bant bi. pour moderniser pêche bi. yàlla na ko yàlla sottal mais foofu la état war a teg tànkam éliminer d'abord. sanctionner tout ce qui est licence. pour ñu joxe ko ñu ban ko joxati kenn navire dem seen yoon ñu bàyyi ñu suñu géej. je te donne 2 mois rek géej gi produire. ok léegi bu ñu ñëwee ci. maanaam depuis ñu amee suñu indépendance ak léegi. soo xoolee. Senghor suñu maam jaar na fi. Abdou Diouf jaar na fi. suñu maam Abdoulaye Wade aussi jaar na fi. ñu ngi ci jamonoy Macky Sall. ci ban jamono ci li nga fekkee ak ci li nga dégg ak ci li nga gëstu. nga gis ne que ci la xawoon tane wala bu fekkee ne que depuis boobaak léegi. ay soxe yu continuer la. est-ce que kon jarul ñu changer. pour xëy na bu ñu amaatee beneen président. dina am une bonne politique boo xamante ni nii dina mën a tax les acteurs de la pêche man ci gis seen bopp. xam nga jamonoy Senghor man damay nekk tout tànk peut-être. ci jamonoy Abdou Diouf laa fekkee. ci jamonoy Abdoulaye Wade ma bokk ci ndaw yi ko doon jàppale ba mu falu. ci jamonoy Macky Sall ma fekk naa ñetti président yooyu. Senghor moo ma xaw a raw tuuti. mais ci jamonoy Abdou Diouf ni mu géej gi mel nii melu ko woon boobu Mbour neex na dëgg. moo tane woon Mbour moo tane woon dafa gënoon sax ngay wax tane. ok mais nag bu ñu waree